mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene di ko yéente ci naafila guddi gi juróomeel gi ku ca julli ñeenti rakka bu ne fatiha ak alam nasra ak xul wallahu ahad ñetti yoon mel na ni ku xaj junni yoon umra junni yoon des na ko musal ci ak ñàkk des na dooli wërsëgam te xaraf fu ci nekk des na ko ci bindal ñaari malaayika yuy far ay ñaaw teefam di bind aw yoom te di yëkkati ay darajaam ba bis ba dellu si ci déwén sa te bu faatoo des na ko bindal tuyaabab ku dee ci jihaat te des na ko jéggal bàkkaaram yëpp te des na ko musal ci mettitum dee te faaw dina am ngërëmul yàlla te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana yi mu cay xéewlu ba keroog bis penc di taxaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Touba Info ak ay partenaires am ñoo leen di ñaanal Ramadan Mubarak.